salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm yal na yàlla dolli tawfeex ci barke alxuraanul karim ñu dellusiwaat ci tabia yi ak li ci aju ci wàllu asraar ci kàttanu yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu ko defee tey dinañ ñëw ci ay yenn tur yoo xam ne seeni borom dañoo soxla woon xam tabia yi ak sarax yi nga xam ne moom moo ci aju waaye dama cee bëgg a yokk rek saa yu ma defatee tabia ba pare ci njeextalu vidéo bi wala ci njeextal waxtaan bi ma indi ci benn tur yàlla boo xam ne ca fin ba nit ki dina ko mën a jariñoo kon boo dégloo rek boo demee ba ci fin ba dinaa ci indi benn tur yàlla boo xam ne ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala di nga ci mën a jariñoo te wirde ba du metti te du doon ay talsam waaye tur la woo xam ne day leer naññ rek ndax amoon naa ci benn téere boo xam ne daanaka turu yàlla yëpp ñoo ngi ci te lu wér la loo xam ne buñ ko waxee noonu boo ko jëfandikoo dina la mën a jariñ te it ak jaamu yàlla la gu wér a wér te it am na ci yoo xam ne moom nee nañ day yokk wërsëg am na yoo xam ne day yokk ngëm am na yoo xam ne day dolli jaam bi daal ay xéewal ak ya ci aju yëpp kon bëgg nañ koy defaale noonu ci kàttanu yàlla benn par benn incha allahu taala ci kàttanu yàlla kon suñuy jeexal rek dinañ ci ñëw bu ko defee kon rek ñu daal di tàmbalee ñëw ci tabixa yi bu ko defee tey moom day ñëw ci Fatima Kan moom kat tabixa bi muy am mi dafay nekk naar yi maanaam safara waaye étoile bi nag dafay nekk mustari di ay bisu alxames nekk 5e position ci ñi seen tabixa doon sawara bu ko defee nag moom Fatima mii kat sarax yi nga xam ne baax na mooy café wala mburu wala laax yi daal bu ci mën a doon baax na ci kàttan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu di ko jëfandikoo bu ko defee nag kon dimanche étoile am bi mun génn midi benn yoon boobu lay génn altine day génn 9h après 9h 16h mardi ci kàttanu yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko day génn 1h benn yoon boobu rek la mercredi 10h après 10h 17h jeudi 7h après 7h 14h vendredi bi 11h après 11h 18h samedi moo ci topp samedi 8h après 8h incha allah 3h kon moo ngi noonu yal na yàlla dolli jàmm ak salaam ak sutura ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ci kon Fatima mu ngi noonu ñu jàll ci keneen ki ci topp muy Fadlu Kan moom tabixa bi mu am ba tey dafa nekk 3 bi suuf la étoile bi nag dafa nekk Zoxal moom nag bokk na ci étoile yi lëndëm waaye daal yàlla mën na ko dolli sutura waaye mbirum jigéen daal ko dul yomb waaye loolu sax xam naa moom lu mën a xew daal nay saraxe lu jëm ci wàllu ceeb wala mboq wala dugub loolu baax na mu di ko saraxe wala sax sànqal wala sax araw yi mu di ko saraxe lépp ñu mën a doon rek dina ko jariñ ci kàttanu yàlla bu ko defee dimanche bi étoile am bi day génn 11h après 11h 18h lundi bi incha allahu taala day génn ci kàttanu yàlla borom bi subhaanahu wa taala lundi étoile am bi incha allah day génn 8h après 8h 3h mardi bi mu ngi génn incha allah 12h mercredi 9h après 9h 16h samedi moo ci topp wala alxames moo ci topp de jeudi 1h benn yoon boobu la vendredi bi 10h après 10h 17h samedi 7h après 7h 14h kon heure yooyu bu ci dàkk sarax yi du ñàkk yàlla mën a def sutura léegi tur yi moom xam naa kon ma ñëw ci rek dama koy topp benn par benn dinaa ko njëkk rek ci allahu moo xam nga ne mooy tur yàlla mi nga xam ne dañ koy wax ne ismu zaat la te moom mooy chiffre 66 te 66 boobu tur yàlla yu bari génnee ci waaye lu mën a xew rek moom allahu nee na nit ki su fekkee dafa bëgg dolli ku ngëm ci digganteem ak boromam tey mu am muy lu am solo nag ci jamono gi ñu toll dolli ko xol bu leer nañ ba mën a taataan leeri yàlla suñu borom waaye it mën a am ay ngëneel yu bare bari jóge ci boromam nee nañ mën nay wirde yallaahu yaa huwa ñaar yooyu lay boole yallaahu yaa huwa mu koy def junni yoon
ginnaaw julli gu ne nee na loolu daal baax na dina ko jariñ lu baree bari ci kàttanu yàlla comme noonu ma ko limee kon mën nañu yem ci boobu beneen yoon ñu ñëw ci rahman mi nga xam ne 289 la bi ci topp ñu ñëwaat ci rahim mi nga xam ne 258 la ba fuñ ci mën a yem rek ci kàttanu yàlla kon yàlla dolli jàmm ak sutura bu baax ci barke alquran kay wasalaamullahi aleykum